أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi nii bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen ba am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi nii bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret bu am solo muy secret nopp di secret nopp boo xam ne ñu ngi ko tëggee ci turu yàlla bii ñuy wax Batuuxu di secret nopp bu wér waaye nag na ma ko daan waxee rek nopp képp ku koy def de ko def ci aajo benn nga def ko sa soxna wala koy bëgganteel wala sa xarit boo xam ne da ngeen am jafe-jafe lu bari waaye nañ moytu nopp gu ñu def isee ko gu ñu gis isee ko loolu dafay waral bopp buy metti dafay waral ak tëju dafay waral gàtt fan moo tax nañ ko moytu bu baax. mbokk yi secret nopp bi bu gàtt la waaye bu wér la da ngay bind Batuuxu nga yaatal waaw gi boo ko yaatalee nga jël turu ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a boole nga jël seen tur def ko ci biir jël xadadun nafsi defaale ko ci biir soo paree téere bi da ngay wut maanaam boo lemee téere bi da ngay wut soow moo xam ne meew moo xam ne dafay way nga def ko ci biteel jël téere bi def ci fexe ba suul ko ci béréb boo xam ne béréb bu laab la ginnaaw loolu nga xadat sa tur ak turu ñaar ñi ngay noob nga xadat ko lim bam la jox nga di ko werdu yaa waddoodu yaa baddooxu yaa waddoodu nga di ko werdu man nga kaa werdu limub 11 jours nga werdu ko incha allahu rabbi ginnaaw loolu mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci numéro Gambie bi. muy 220 238 1629 ñetti numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi ñu ngi leen xamal ne garab yi disponible na képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ñu fàttali leen tuuti rek ci njariñ nga xam ne garab gii di mus xam lambo na ko ndax garab la gu bari njariñ mbokk yi garab gii di mus xam garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax a baax garab la goo xam ne dafay yokk manniyu bu baax garab la tamit goo xam ne dafay tundal wala xajaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gi lamboo na ko ku si teewoo rek foo man di nekk boo ñu contacter ci numéro yi incha allah rabbi sa commande nga ci jot ci lu gaaw kon lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.